Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alladhi wulida khayra waladi wa khayra walidin bi khayri baladi bi alihi wa sahbihi wal hamdi. Salatu zil arsi azim samadi. Mbokk yi ñi seetaan Sénégal ak bitim réew à travers seen chaîne bii di Alhamdoulilah TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyu ay may yu mag yi di kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ngi liggéeyal diine di ko yóbbu fu sori ci naan leen sumb yëpp àgg waaye tamit ñu ngi nuyu baax kilifa aada yi ak mboolem yi nga xamante ni saa su ne ñu ñuy topp ci seen jotaay bu am solo bi rawatina seen thème bu am solo bii di waxtaanu koor ndax koor la mën a doon waaw koor la ñuy waxtaanee olof di ko wax koor arab di ko wax nag as sawmu kon mu ngi noonu di loo xamante ni yàlla moo ko wàcce ci jullit yi ndax mbir mu ne day am domaine définition am définition boppam waaye tamit am ay principe yu mu tëru waaye tamit am ay charte ak ay normes comme ni diine jàngalee ponk yi xamante ni day ponk bu rëy ci diine muy koor ndax yàlla moo ne woon yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun yéen jullit yi wàcce naa ci yéen koor comme ni ma ko wàccee woon ci ñi leen jiitu waaye nag ngir am ragal yàlla muy taqwallahi kon koor lu yàlla wàcce la dogal ko digal ko muy farata wu wér ci jullit bi ngir mu war koo def ta'abbudan lillahi nag ngir jaamoo ko yàlla ndax jaamu yàlla yépp day delluwaat ci jëmmi yàlla ji nga xamante ni moo ko digle jaam bi ngir mu jaamu ko waaye nag ta'abbudan lillahi ngir jëmmam rek kon koor mu ngi noonu koor nag day loo xamante ni jëmm da koy def cër yi dañuy woor waaye tamit li ëpp solo mooy jëmm ji boo wooree tamit na xol bi woor ndax mu am taqwallah bu ñëwee nag ci koor ndax mbir mu ne dañoo wax ni lépp lu nit di def te xamu ko ñàkk koo defoon da ko gën ndax yàlla moo ne woon ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun xam leen ma lu jiitu ngeen may jaamu bu leen ma xamul lu ngeen jaamu kon nit ba ab jullit bala moo def lenn daa war a xam xukumu sharia lu ci attey sharia wax kon koor bu ñëwaatee ci sharia ak njàngale mag ñi dañ koy farataal buñ delluwaatee ci Serigne Touba boo delloo ci tësu sixaar ñu ngi koy jàngale ni koor ñaari farata dong la am kon koor farata la waaye farata yi mooy lii farata nag mooy loo xamante ni nit bu ko defee wàcc waaye bu ko defut am daanu yàlla kon loolu mooy farata kon nit bokk na ci qualité jullit ak ay valeur am ak faydaam ci lépp lu muy def mu xam ko tax Sëñ Touba jàngaloon ñu ci yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala al amal yéen ndaw ñi boo leen bañee gàccee fexeel ba lépp loo leen di def wala loo leen dugg ngeen jiital ci xam laata ngeen koy def kon buñ delluwaatee ci koor dañuy xam ne ñaari farata dong la ko suñ mu jàngee ma ngay wax naan siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani kon bi ci njëkk mooy niyatuna kufana an muftiraat da ngay yéene ndax jëf ju nit jëf te yéene ñëwut jëf jooju doonu jëf ju yàlla di nangu innamal ahmalu binniyaati jëf yépp ñu ngi koy nangu ci yéene kon li njëkk ci jullit bi ci jaamu yàlla yépp mooy mu yéene maanaam am intention dégg nga am intention ci xolam ci yéene koor kon loolu mooy benn bi yéene mooy lépp jullit ndax nit ki yenn saa yi mu def loxoom sax da ngay gis ni bi mu koy def yéene wut kon jëf jooju jëf ju safaanu rek la ndax jëf yépp yàlla mu ngi koy atte ci yéene yi kon bi ci njëkk mooy da nga yéene waaye wakafuna an muftiraat sëñ bi nee na boo paree ci yéene ñaareel ba mooy farata ba da ngay fegu ci lépp loo xamante ni mën na laa dogloo wala mën naa yàq sa koor ndax yi yàq koor bu nit wooree di ko def kooku waram nga da koy yàq kon kooku kooram nga day niil te woor ba ngoon mu niil moom musiba la xiifal dong la dina ci ñëwaat ndax am na jàngale yu ci diine wax
ak lu ci yonente wax kon farata yaa ngi noonu li waji baaxin mu teemu bi tey baat kon yéene ak fegu lépp loo xamante ni dina tax sa koor yàqu wala nga dog mooy farata yi sëñ bi muy jàngale sunna yi dañuy masnunu salaasatun inda labib sunna yi nag ñett la ci ku xelu aji xelu ji sunna yi ñett la kon koor tamit ñetti sunna la am taajilul futuuri min ba'di ghurub dégg nga mooy ba ca njëkk mooy nga teel a dog dafa baax ndax sunna la waaye dog heure dog moom mooy bu jant bi duggee rek bis bu jant bi duggee dégg nga xamante ni timis jot na bu ñuy àgg ci bëgg a dugg timis foofu moom mooy waxtu dog kon teel a dog bokk na ci sunna yi waaye ñaareelu sunna ba bokk na ci maanaam yéex a xëdd ndax dafa bokk ci liy téye nit ba du xiif te du saalik dégg nga waxuma nag ñangee ni ak faale ni nga xamante ni doy na waar daal ñoom bu ñuy xëdd dañuy def na sëriñ bi wax mooy yaakulu aklal baxri dañuy lekk rek comme ni nag di lekkee nga xamante ni duñ suur ngir bañ a xiif kon ñaareelu sunna bi mooy fexe ba yéex a xëdd te booy xëdd mu doon ci guddi ñetteel ba nag mooy kaful lisaani xawla fekk sa làmmiñ bi bépp wax boo xamante ni wax bu safaanu la te wax bu safaanu day dugg ci liy dogloo nit wax bu safaanu day dugg ci liy yàq koor nit kon lépp wax boo xamante ni day doon wax bu safaanu bu mën a dog sa koor bàyyi ko te xam ni sunna yi bokk na ci fexe ba fegu ci wax joo xamante ni du wax ju ñaaw kon sëñ Ibrahima buñ bëggee dégg ci koor kon ci li jiitu ci moom mooy farata yi sunna yi kon foofu lañ ci taxawee ci farata yi ñaar la mooy yéene ak fegu ci lépp loo xamante ni dalay dogloo waaye sunna yi ñett la mooy teel a dog yéex xëdd ak maytut ngu sa làmmañ ci bépp wax boo xamante ni waxu safaanu la te waxu safaanu day dem ci wax bu mën a yàq sa koor kon xam naa dañuy taxawee noonu rek incha allah ci koor ak farata yi kon loolu mooy seen jotaay bi nga xamante ni ak li leen indiloon ci koor ak farata jaala allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi ahsana wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.